Tamba gee am na fa sama taalibe bu ne may na la doomam ju ne ca école te dañ leen ne gannaaw nee na doomi suñu ceefaam nga war a sëy bi ma gën a jàngam bañ tas ko bi doom ji ñëwee fii wax ma ko ma ne ko juruma ko xóoma ko ci fen nga dëkk naka jeeg sa bàyyi bopp ñëw na fii wax ma ko ne ma ba nga ko dalee def gone nga dimbali ma ñu génne ko ndax nee na yaa di taawam te kaso bañ la jàppe woon sa bàyyi bopp ñëw na fii gars yi jaar naa leen bu baax a baax ñu dem seetaani vidéo bii nii après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di like di partage vidéo bi gars ñu dem nga taxaw fa bañ la fa jàppaatee nga jóge fa dem Mauritanie fii nag ay mbawa kepp ko fees bi seen ñu bëgg la faa doon nga làqu ji ci Mbàkke ak di ko fa jéem a toggal ndogu daal Tamba gee am na fa sama taalibe bu ne may na la doomam ju ne ca école te dañ leen ne gannaaw nee na doomi suñu ceefaam nga war a sëy bi ma gën a jàngam bañ tas ko bi doom ji ñëwee fii wax ma ko ma ne ko juruma ko xóoma ko la soog a tas loolee xam nga man di topp nag di biiral doomi jaambur yi ak di leen kànnaar fii ne Tamba dong am na ñu ma wax ne ba nga fa dalee yow fu dëkk boo dem sama mboola fa Tamba dong am na ko ne ma ba nga fa dalee ñi di la wedde am ñoo jënd jox leen xaalis bañ nangul la ko bañ la fa dàqee ba nga dem dañoo yëkkati la fekk nga bind fa seeni tur def koy xaalis mu sëf ko ba mu diis ñooñu mu jënd nañ di la wëraat ndaa di sekk mii barki démb oto bu mu doon oto yu ñu doon garage bi ñuy dépanné ca Louga ca Ngumba ba ñuy dépanné ànd nga ak beneen sëriñ ba nga léegi ñu xam ko xam ne ci kër gi la dëkk dangaa dor ji toog ca essence am ku leen ne kee bi borom dañ li soxla li bi mu séenee kee daa daw gannaaw bi la ñuy soog a wax ndaa bi loolu ndaa bi neen man bu ma teel a nag yow loolu fii laa koy yeewu tëcc ko balaa sëñ bi dara man ma def ko li ma koy def yow nga daaw xam nga ne ab sàcc kay ku moom buum gi ku moom xar mi nga bàyyi buum gi kay yaakaar man daal toppalee fen yi laa bëgg nga ba ko xam naa la xam sa kàddu xam say waxe ba nga ko dalee def du tey mbooloo mi mënuñoo xam ne di la duural bàyyil fen yi jàpp sa taalibe bi kese boo def taalibe bi ma tayal sa taalibe boo dulub taalibe bi dim naa feex fii aw fen bi sax doom ju ma jur sax bu ko defoon du ma ko nangul waxuma la ak ju ma jur dama leen ne nooyin doomam ja gannaaw moo takk ndeyam jur ko tudde ko tur ba mu tooñee suñu borom ba ko suñu borom di alak ba mu nee ko sama dooma suñu borom da ko ne lay samin ahlika gannaaw ka takk soxnaam jur ca doomam mu dëng suñu borom ne ko juróo ko ak ci koo xamul ndeyam xamoo baayam juróo ko mu dëng teg ci loolu daal na rek bis nekk tey dégg nga waaw bu ma ko déggee léegi ginnaaw bu ñu kiiwee nii maa bëgg ñu may ma man na sama sëriñ waaw sëñ bi loo taxawal man li ma lay wax mooy sëñ Cheikh Mboor kenn ku koy tooñ ku ñu mën a rëcc daa amul sunu xol bii nag dañ koo jox sëñ bi ba dee man ak lu ma jur sëriñ Cheikh Fall Mboor jaral na mu dee tey jii nag boo gisee tey jii nu wëri la maam Fatou Fall indi la mooy suñu taawu kër nël danoo bëgg taxawal danoo bëgg koo tekk si yoon yow ci waañ yi nga daan ñëw di ma togg de soo yemee ci togg ndax kër Cheikh bi rek kenn du génne kenn soo yemee ci bëgg sëñ Cheikh Fall Mboor jébbalu ci moom di ànd ak ñu dëgguñu dan la fi baax soo ne damaa bëgg sëñ Cheikh Mboor kay ànd ak kuy tappale ak kuy fen ak kuy naafiq ak kuy yàq deru sëñ Cheikh Mboor bu nu sëñ Cheikh Mboor ne bàkkat nun loo ko fa def bopp tey nag duñu la def dara ndax nun suñu ruug yi dañ koo ndes jox ko sëñ Cheikh Mboor fii ne comme ne na bàkku dañ koy bàkk waaye bu du woon ak jëmbi sëñ Cheikh Mboor man ak lu ma jur naga ni de faatu nga léegi nag duñ ko def ndax nun duñ jël sëñ Cheikh Mboor waaw ndax nun sëñ Cheikh Mboor lu mu ñaan dañ ko koy may waaw àll la ko daal nag sëñ bi moom li nga bëgg mën laa may nga wax ak moom li nga bëgg ak moom fi nga ne fi nga jébbul sëb dërëm mosoo ma koo jox mosoo fee def soo ñax ba nga weesoo xam nga ci waa yéeg musuma laa gis musuma laa dégg loolu yëpp da lay dégg ci njaaxu ngay laaj addiye ci sama tur di formé daayira ci sama tur di biiru doomi jaamul ci sama tur loolu laa bëgg mu jeex ñooñu nga naan def naa fa nangam joxe naa fa nangam dama leen ne man am na ñoo xam ne bu paquetu million nekkan ci duus ñu tàbbal ci seen loxo te buñ ko génne du leen tee kàmbar julli man nag boo yorom njàpp mën na joxante loxo waaye waa too taqee sobe dootuma la laal sobe boobu mënta ñàkk tax sa bopp laa yem ay tappalee ki naafiq daal du ma ci ànd ak kenn am nga bàyyi bu la jur am ndey jàpp ca boo yoree xottu taalibe gu dëggal man nga fee nekk boo bu sa taalibe dul dëgg du ma ànd ko saay saay loolu nga ne faman saafal yow man saafalee kufur nekk ci kufur ba noppi te bëgg naan fama di ko gëmlu munta nekk xam nga aw fen deesu ko dee doone ci fen ba nag bëgg a war ne yaa ni ci dëgg ci fen nga dëkk naka jeeg sa bàyyi bopp ñëw na fii wax ma ko ne ma ba nga ko dalee def gone nga dimbali ma ñu génne ko ndax nee na yaa di taawam te kaso bañ la jàppe woon sa bàyyi bopp ñëw na fii kon xam nga loolu yàgg nga ko def ndax bu ñu xanaa bu lee ñëpp dee fen kon sa bàyyi bopp da laa fenal loolu la ca la bokk waaw yaay sama seew dafa waaw damaa bëgg waaw bul wax ak jëmm yi waxal la xol yi xol bi laa xam ni
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون وان كنتم في ريب مما انزل على عبده فاتوا بسورة ودعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين فان لم تفعلوا ولن تفعلوا واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين sunu borom xam na loolu it way sa laqul islam no xaala man way sa xal asadu xaala inna maakum loolu it yàlla wax na ko yonent bi man fii ne dama leen nit moom yàlla bi ko bindoo nga ma ko gën a xam waaye li nga denc ci sa xol bi laa la gën a xam ci li nga wax ci salaam yi dafa yees lu laat nañ bu baax waaw waa kañ tuubaat bu baax ndax yaay sunu kilifa waaw loolu lañ tuubaat bu baax a baax a baax wax ma noo ko bëgg ak teg ma foo bëgg ma ne ma teg nga wax ma ko ma teg foofu noonu dolli la tuubalaat bu baax a baax a baax a baax yeesalaat suñu jébbal yeesalaat suñu lépp waaw nga wax ni foo bëgg ñu tegu ñu tegu foo bëgg nga tegu ci ka ihdina siraatal mustaqiim amu wenn yoon may teg kenn man li yàlla santaane muy jub sax ci jub ak sax ci dëggal ak doon nitu dëgg bàyyi mooy yàlla bàyyi sàcc bàyyi tooñ bàyyi waxi fen akuk naa feex fen moom wax naa la ko dama la ne boo jàngee rahmaan aaya boo rob mu ne fa bi laa rabbika maa tukkasibaat loola tax di fen ak sa kàcc yi loola ci xew boo ko xoolul mu ne la demee te wal mursalaat mooy lu yemi sil mu kasi bin fooy lu yemi sil mu kasi bin xuru sawara muy tabal fenkat ya wax na la ko boo jàngul rahmaan jàngoo mursalaat mu yabal la de doxal ci mbedd bi comme nii la gaa yi jëlee ci mbedd mi indil la rek siiroo fil arli fansur kayfa kaana aqibatul mukazzibin boo yàggee dox ci mbedd bi da nga gis pakk bi fël seenkat yi pakk boobu naka la fël ba ñu indi la jërëjëf waaw waxluwuma la waxluwuma leen lu ma ci d'accord su ma amoon su ma kafaru su ma daadoo kufran jooje sa war a dong la borom bi mu daane foo ma bëgg a teg ma seetal leen ma ko amul lancet ñu wat ko ba noppi tuub bi daal da ngay wattu ma ko bàyyi fay déedéet doo am dagal juróom bu ko nag demal doole mel na ci da ngay wut paaka mburu yi mën na ko paaka mburu yi tàpp ndaar yi mën na ko xam nga ca bànd ba nee naa leen la mu yor du njaaj suy létt do ay létt la sàpp ci boppam ba mu daj toog la toog leen ci yàlla bi duñu leen daal loolu lii du kawar day léegi lii du kawar ma ne la ay létt la daa yor kawar kenn mi yëpp nag ngi ci xam nga kawar gi yàlla sax te nga ne man danaa jur doom bi léegi loolu acc leen waaye yéen it déglu leen waa ji li ma wax da ngeen di déglu yéen nag santuma kenn nga def ko dara dóor luuma ko yéew luuma ko def loolu ma leen ko leen tuub na dañ koy jéggal da ngeen koy ban nga sax fi sax ci seen boo ko mënee ndànk rek mën ko ndànk def bu dee ndànk laa wax kii moo ñàkk man ak daan ko doo ko jëmee ci bopp jàmm jeex na am baax waaw man kay nga sax ci nit ñi ma sant ñëpp jàgg rek loolu taali bi sax ci taali bi jub boo jébbaloo nga jébbal li nga wax ne dëgg ci yow da ngay wax lu leer kii dinaa laaj li aslam da nga koy wax ci wala jébbal naa sama bopp ak àllaxira waaw loo ma digal ma def waaw loo ma aye ma bàyyi waaw fen ak toppale laa la aaye waxaata fen ak tappale nga ma aye waaw bàyyi ko bàyyi naa ko waaw waxaat suñu ko day waxaat fen ak ñetti tappale la yoon ma sëriñ bi aye waaw bàyyi naa ko ak moo la jur wax gën a waaw mooy fen gi mooy fen yi rek la ma sëriñ bi aye bàyyi naa ko waxaatal fen ak tappale la ma salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bare abonné leen di like di partager tey borom misaan bi lañ leen indiloon tey muy maam Cheikh Fall xaw ma maam Cheikh Diop gars yi nee nañ tuddul maam Cheikh Fall maam Cheikh Diop la tudd quoi borom misaan bi mais maam Cheikh misaan bi xam naa daf la nax quoi misaan bi moo la yoole man genre nit ñi nii li ma jaaxal ci ñoom dañuy gisal
ñeneen ñi quoi dañuy gis ay naan dëkk bi lii dina fi am Sonko nii Macky Sall nii mais seen problème ñoom seen bopp ñoom seen problème bi leen gën a jege ñoom duñ ko gis quoi xaw ma lan moo tax loolu quoi xaw ma ndax jinne yi ñooy doxalee noonu xaw ma ñoom ñoo xamul dara xaw ma ndax affaire bi noonu la war a demee quoi maam Cheikh misaan bi xanaa waxu la dara quoi waxu la woon dara waxu la woon ne yow mii danga am problème ci fan yi nii wàññil foo bi wàññil affaire yi mais maam Cheikh comme ni la ko sëñ bi waxee rek maam Cheikh Fall bu Mboor comme ni mu la ko waxee rek sama gars yi déglu ngeen vidéo bi déglu ngeen li nga xam ne sëñ bi wax na ko maam Cheikh ba teg ci wat nañ ko quoi watoon nañ ko taay xaw ma 2016 xaw ma 2017 xaw na yàgg quoi ndekete Cheikh Fall moo ci affaire yi nga xam ne si loolu la nekkoon moo ci ba léegi nii quoi boo tëdd ak benn xale bu am 15 ans xaw ma 17 ans ba ëmbal ko bañ plainte ko bañ yóbbu ko police mais maam Cheikh sëñ bi bu yégee lii nii nan lay def quoi am na ay sëriñ yoo xam ne dañuy am gàcce quoi dañuy am gàcce am yenn genre taalibe yi ndax bu ñu waxee rek dañuy wax ne di moo sëriñam dañ ko doon gis kër diw da doon dem ziare ji diw fekk yow sëriñ bu mag nga mais taalibe bi nga xam ne moom nga am taalibe boobu noonu moo nekkul dara wax nga ko ci say wax sëñ bi nee nga ko man li may digle mooy jub bàyyi fen bàyyi affaire seytaane yi ngay def moom xërëmkat la quoi xërëmkat la xaw ma fu mu ko jàngee nag mais xam naa sëñ bi jàngalu ko yooyu noonu nee na day sëf ay doomi jàmbur am na dëkk bu mu demoon tamit am na dëkk bu mu demoon ne moom mooy doomu sëñ bi ba ñu may ko fa jabar ñooñu noonu di dox ba gisanteeg sëñ bi wax ko sëñ bi ne leen kooku du sama doom tey jii nii moom Cheikh ak li la fi daloon yépp ay jamono yow mënoo moytu bu baax a baax jëfe ndigal def li nga xam ne sëñ bi loolu la digal quoi saxal ci njub sax ci dëgg sëñ bi loolu la wax yow nga tegg yoon boobu noonu nga jël sa yoonu bopp nga ne yow yaay boroom misaan bi dalay wax xaw ma lan ak lan di ñëw ci ay siif man dama la doon seetaan ci jamono yi nga xam ne jamono yooyu lañ gënoon a sonal Ousmane Sonko dama la doon seetaan boo waxee lu arrangé Ousmane Sonko man dama lay seet mais boo waxee loo xam ne arrangé wu ko man damay wax ne xamoo dara man noonu laay doxee quoi man boo jëmee fi mu bëgg nga jëm man damay ànd ak yow de moo xam nga may nax wala nga bañ ma nax mais boo waxee loo xam ne arrangé woo man du ma la déglu du ma la sax gëm man loolu moo taxoon ma gëmoon la nga doon wax ci Pastef moo taxoon ma gëmoon la quoi ma ne kii vrai sëriñ la quoi ndax lu ci bari li ma bëgg a dégg rek nga ma doon wax Ousmane Sonko nii di ko waxal lu baax man loolu laa bëggoon dégg mais boo doon wax contraire bi tamit man duma la gëm moo tax ñii buñ foloo yow nga commencé génne di leen wax li ma leen gisal nii boobu laa la weddi quoi mais ndeke ku jara weddi nga xaw ma nag am nga xam-xam de mais ku saay-saay nga ndax ay jëf yu bon yi nii moom ku koy jëf wax dëgg fa yàlla baaxoo di ëmbal non di mbubboo sëriñ bi nga ne moom mooy sa baay nga ëmbal doomi jaamur boo xam ne xale bu ndaw la yow nga ne yow ci ndigal ngay dox quoi nga ne yow danga am xam-xam mais xam-xam boobu noonu ni nga koy jëfandikoo baaxul safara rek la lay jëmee comme ni la ko sëñ bi waxee man de vidéo yi nii fi vidéo yi nekkoon bu heure bii nii ñuy soog a génn laa xamul quoi man mosuma gis vidéo yi nii démb daal laay nekk ci réseau yi ba gis vidéo yi ma ne waa lii lépp xewoon na fi quoi lii bu amul woon nii buñ la jàppul woon nii kenn du xam ndax vidéo yi noonu kenn xamul fan la nekkoon dañuy jékki-jékki rek gis vidéo ci réseau yi ñu lay wat di la xas di la wax loo xam ne mooy loolu jërëjëf sëñ bi moom def na devoir am def na li nga xam ne moom la war a def sëñ bi tuubal na la wat na la ñaanal na la pour nga bàyyi li nga nekkee woon mais yow dangaa dëgër bopp buggoo jubal moo taxit lii rek moo la ci mën a fekk noonu la fa demee gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo man vidéo yi fi ñu nekkoon saa laa xamul
gars yi mun nañ génnee fii de lu fi nit di def moom dafal jàmm rek sinon boo fi amee benn problème tuuti li weesu yoon yëpp la ñuy indiwaat teg moo tax yal nañu yàlla di suturaal rek ndax xam naa Sénégal yi moom duñ suturaal kenn loo fi def day ñëwaat noonu la demee yal nañu yàlla gën a suturaal ñun tamit ñu gën a suturaal suñuy bopp jéem a sax ci njub jubal di jubbanti nag jaajëf sama gaay ba ci beneen vidéo bëggee naa leen